te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah Sonko TV nuyu nañ leen ziar nañ leen waaw gis nga tey de moom ndongo yi dañoo xëy rek ñoom it moom il faut tey moom téere yu xonq la ñuy jàngee su ko defee téere yëpp dañ ko jël daal di koy sànni ne tey moom nañ leen jox ay téere yu xonq ndax kii di borom dëkk bi nee na tey moom na lépp xonq cur ba tax na tey boo xoolee ci suuf yi nga xamante ne mooy téere yu weex yëpp dañ kaa teg ndongo yi daal di fas yéene yëkkati téere yi nga xamante ne mooy téere yu xonq yi incha allah bu ñu paree jaaji si ñaanal ki nga xamante ni mooy aji sell gi incha allah waaw kon nag ñun moom vraiment ñoo ngi ci ginnaaw président incha allah li nga bëgg rek moom la ñuy ne alquran ci la ñuy yëngu waaye daal ñoo ngi fas yéene sàmmonteeg ci li nga xamante ni ci ñuy woo incha allah ba tax na tey moom dañoo jël téere yi nga xamante ni mooy téere warshi incha allah fas yéene si jaamu yàlla incha allah bu ñu paree daal di ci def xatmu daal di si ñaanal ku sell gi incha allah.